أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير صدق الله العظيم. mbokk julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su ngeen gisee ñu ubbee ay alquraan yàlla yii mu nekk ay alquraan yu neex a neex borom bi subhaanahu wa taala di kañ boppam ci alquraan chaque jour mu nekk kaamil boo xamante ni bi moom mooy référence depuis bañ juddoo ba léegi ba àdduna sosoo ba léegi alquraan ji si leen trouver science alquraan ji médecins yi buñ jaaxlee ci la ñuy dellu alquraan ji ñi nga xamante ni ñoo yor daara ba tey ñu mën a recevoir ay xale alquraan ji leen jàng alquraan ji képp koo xamante ni bii am nga doom nga bëgg koo tudd da ngay woo koo xamante ni bii moo jàng alquraan alquraan ji mu nekk solution alquraan ji yàlla suñ borom ni maa ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ma koy wàcce ci yonent bi mi ngi wéetoon lool nekkoon ci xaaru qira borom bi subhanahu wa taala naan ko iqra bismi rabbika allazi xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al akram naan ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal li nga xamante ne bii mooy sa turu borom alquran jooju commencé ci lan alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alquran jooju mooy jubal bépp nit boo xamante ne bi da ngaa réer alquran jooju moo la tere sàngara moo la tere njaalo moo la tere leneen azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda loolu ci alquran nga koy fekk doo ko fekk ci benn livre roman doo ko fekk ci benn téere kenn alquran jooju borom bi subhanahu wa taala di ñu ci nettali xissa yonent yàlla ibrahim dina ci nettali xissa yonent yàlla yusuf di ñu nettali xissa yonent yàlla luut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko saar muy suratu muhammad kon alquran jooju dañ ko war a fonk ba képp koo xamante ne bi yaa ngi jug di dal ci kaw alquran jooju waa ahlul quran dañoo war a jug dal sa kaw ndax borom bi subhanahu wa taala mu mel ni dañ koo laaj ni ko yàlla yow de ñan ñooy saw ñoñ ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa waa kër mu ni ahlullah allazina hum ahlullahi wa xaasatu mooy ñi nga xamante ni ñooy waa ahlul quran di ko jàng guddeeg fajar borom bi subhanahu wa taala ni inna quran al fajri kaana mashhuda yow mi nga xam da ngay jug di julli di jàng alquranu karim yiw wi nga xamante ne bi moom la yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala di la bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alifun xarf wa laamun xarf wa mimun xarf bu nekk da ngay am fukki tuyaaba kon alquran jooju wallahi duñ nangu kenn koo xamante ne bi da ngay génn ci média yi pour bëgg buzz wala bëgg pour jaay xaw ma ay langa buri la tudd xaw ma nu mu tudd noonu pour jaare ko ci buzz ci alquran jooju loolu ñun ñi nga xamante ni ñooy waa kër alquran dem jàngi woon ko duñ ko nangu alquran jooju nag dañ koy fonk force boo ko fonkul ba day saboote alquran leneen dina ca fekk balaa yàlla dina toroxal ñun jullit yi ñooy jug wala ne la alquran jooju am na ñoo xamante ni 95% de musulmans ci 95% yooyu am na 60% de musulmans ci Sénégal yoo xamante ne bii jàng nañ alquran xanaa xamu leen ni suñ maam yi tubaab bi bañ fi ñëwee dañoo taal daara yi fi nekkoon daara yi pire dañ koo taaroon te benn bindkat ni te téere bii ku ko jàng soo yeboo taxaw waat ni jàng naa li fi gën téere bii du caaxaan mu ni lamboo na lépp lu ñuy xam soo gëmul ñëwal seet ubbil te jàmbali jàng bismillahi rahman
mu ni wéyal di dem bañ a tàyyi doo ci fekk aw saar lu dul xisib mbaa aaya lu dul mu déw di jëm caan kon alquran jooju duñ nangu kenn di ko saboote ndax borom bi moo ni wa laqad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min muddakir inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ndaka noonu nag ci laay bàyyi oustaz mu leerale leen valeur u alquran ban valeur la alquran am ba Ahmed Cissé boobu nga xamante ne bii moom dafa bew ba nga xamante ni bii li jënteetul sax kan mooy borom bi subhanahu wa taala Ahmed Cissé moom nee na dépassé na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ahmed Cissé nee na dépassé na sëriñ ñi fi nekk Ahmed Cissé bi nee na dépassé na xutbu zamani nee na moom borom bi subhanahu wa taala lay defal face pour saboter li nga xamante ni bii mooy alquran. aoudu billahi min alcheytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim mbokk jullit yi ñuy seetaan ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam ngeen ànd ak seen oustaz Mouhamed Abdullahi Ngom di oustaz bu baytul atfal bokk ci ñi jiite groupe ahlullah mooy ñi nga xamee ni ñoo noppi pare pour joxe seen bakkan ngir aar alquranul karim ñi nga xamee ni noppi nañu pour lépp lu leen ci nar a fekk na leen ci fekk waaye ñoom bu ñuy dee na fekk ñoom ñoo ngi aar alquranul karim ci ñooñu lañu bokk kaddu yi nag tey nekk kaddu yoo xamee ni kaddu naqar la kaddu jaaxle la waaye kaddu tiis la ci ay kaddu yoo xamee ni dégg nañ ko mu nekk ay kaddu yu ñaaw bàyyi ko ci mbokk moomu ñuy wax Ahmed Cissé léeg-léeg ma dégg ñu naan ko cheikh wala oustaz wala ab sëriñ waaye ñett yooyu du ci benn du ci dara ndax maanaam nekkul lu ab caaxaankat ak mag mu xamul boppam ak mag mu xamadi goo xamee ni bu ko écran yi tiimee lu ne lay wax dayem ba maanaam du ànd ak sagoom ndax ku dem bay wax ci yàlla ak yonent bi dem ba dugg ci alquranu karim dem bay saboté alquran kooku àndoo ak sa sago waaye nag wala nag mu nekk mag mu xamadi moo xamee ni ànd na ak sagoom waaye beew moo ko jàpp Ahmed Cissé moomu ñun de ñoo ngi tuubal yàlla ñun ci kàddu gi nga xam ne dégg nañ ko ci moom di sàkku ci moom di ko exiger ak di ko forcer ni ko Ahmed Cissé demal nga tuubal yàlla say jéggalu ak say caaxaan yooyu safuñu te it maanaam loolu nekkul loo xamee ni sax ñun ñoo koy nangu waaye mbirum yàlla la waaye dañ lay wax ne Ahmed Cissé demal nga tuubal suñu borom subhanahu wa taala Ahmed Cissé demal nga tuub dellu ci suñu borom subhanahu wa taala yaa ngi wax ci alquran loo xamee ni amoo ci xam-xam ba noppi di weddi alquranul karim ndax nee nga histoire yi yàlla di nettali yàlla da koy wax noonu ngir lépp ak sa wax yu ñaaw yaa ngi ca teg sañu ma cee jaar subhanallah loolu aw ma fiti jaar ci kàddu googu waaye suñu borom subhanahu wa taala weddi na la ndax suñu borom subhanahu wa taala nee na maa kaana xadithan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi yàlla saa borom nee na histoire yi may nettali nekkul loo xam ne ay wax ju ñu fente ak wax ju ñu sos déedéet nekkul damaa xëy rek bëgg a wax rek di wax waaye ay histoire la yoo xamee ni la tax ma koy wax mooy laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab yàlla suñu borom moo ni histoire yi tax ma koy nettali lenn kese la mooy pour borom xel yi mën cee jëlee ay leçons pour borom xel yi mën cee jàngee waaye pour borom xel yi xam yàlla fan la wàccuwaayam toll ñu mën koo jox cër ndax suñu borom moo ni woon nahnu naqussu alayka ahsana al qasas yàlla saa borom moo ni man noppi naa pour nettali leen histoire yi gën a rafet ci histoire yi gën a dëggu ci histoire yi wa man asdaqu min allahi haditha wa man asdaqu min allahi qiila ana kan moo gën a dëgg suñu borom ci ay wax ana kan moo gën a dëgg suñu borom subhanahu ci waxtaan ak wax ju jub kooku yàlla kenn dàq ko yoon ak boree ba ni suñu borom nag am na lu muy wax loo xamee ni subhanallah du ma jaar ci kàddu gi Ahmed Cissé damaa jàpp ni daa am loo naan toog wala maanaam da ngaa xamadi rek toog wala maanaam dañ laa waxu sa bopp rek nga toog wala maanaam da ngaa yeb sénégalais yi yëpp waa kër alquranu karim di wax la ngay wax te la ngay wax nag maanaam du tey rek moo ci njëkk ndax yàgg nañ laa dégg sax ngay maanaam wax ci mbirum njaaloo ak di ko jéem a daganal yàgg nañ laa dégg ngay ñàkk respect jàkka yi ak imaamu jàkka yi di wax ci ñoom lu ñaaw yàgg nañ laa dégg ngay wax ba ci di wax ci rasulullah saa sam lu ñaaw waaye yooyu ngay wax yépp nag xamal ni tey nga teeral ndax alquran deesu ko laal ñun ñu ciy noppi alquran deesu ko sabooti ñun ñu ciy noppi suñu bam ne ne wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazal yàlla suñu borom sala alquran da ko wàcce ci dëgg jox ko rasulullahi ci dëgg rasulullahi saa saam jox ñu ko ci dëgg kon amul lenn loo xamee ni amu ci loo xamee ni dañ naan lii wérul lépp dëgg la te it bu leen fàtte ni lii mu wax ni yéeféeru màkka yi ñoo ko ci jiitu woon de te moom sax moo leen gën a saay-saay Ahmed Cissé saay-saay nga la ilaha illallah Ahmed Cissé saay-saay nga la ilaha illallah ku saay-saay nga li ngay wax sax yéeféeru màkka yi daanaka yëgguñu woon foofu ndax ñoom dañ daan wax ni lii Muhammad waxu ko keneen moo ko wax fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila dañ daan wax naan kii dafa am keneen ko koy wax bukratan wa asila lañ daan wax daa am ko koy wax guddi ak ngoon di ko wax waaye Muhammad wax ko yow nag maanaam weesu nga foofu di naan yàlla la mu wax am na loo xamee ni wér na ci waaye am na loo xamee ni dafa jaar yoon
Ahmad Cissé toobal nga dellu suñu borom sant te xam ni alquranu karim ñi ko doon saboté ñëpp am na fu yàlla jaar ak ñoom ñu dafay jiitu nag dàq laa yàq dàq laa saboté gën laa xamadi ñoo fi nekkoon waaye yàlla wal na leen boppam ndax suñu moom moo ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla saa borom nee na alquran maa ko wàcce te pare naa pour wattu ko yàlla pare na pour wattu alquran ci te li ngay wax yëpp yàlla nga koy dégg te it bul jàpp ni maanaam da ngay mujj fii ci àdduna rek alaxira nga mujj de wala taxsabanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid saa borom soota mën naa bay fii ci àdduna nga jàpp ni yaa ci ne jàpp ni yaa tee bës bi jàpp ni yow ñi dañ laa ragal nga jàpp ni succès bi yaa ko yor jàpp ni yow yaay toj waaye wallahi boo demee ba suñu borom subhanahu wa taala di nga xam ni bës bi fenn rek la ne mooy ci dëgg bës bi fenn rek la ne mooy ci jàpp ci alquranu karim bës bi fenn rek la ne mooy respecté yàlla respecté alquranu karim yàlla du morom buur la yàlla du morom buur la alquran waxi yàlla la kalaamullahi tabaraka wa taala waxi suñu borom nag ëpp na nit ku waye di ku mel ni Ahmad Cissé waye di lool tuuti lool xamadi lool toog di wax ci alquranu karim lu ko neex loolu xamadi rek moo ko waral Ahmad Cissé bul jàpp nag maanaam ñun suñuy wax dafa yem ci kaddu rek kaddu yi mooy li nga xamee ni maanaam moom lañ amagum waaye des na la topp yow ci yoon des na la topp ci yoon yow Ahmad Cissé lu ñu mën danañ ko def pour yoon tegle ay daan ci kaddu yu ñaaw yi ngay wax ndax respecté woo waa kër alquranu karim respecté woo kilifa diine yi respecté woo waa ñiy jàng alquranu karim respecté woo imam yi respecté woo ñiy jàkk yi maanaam ku ni jullit laa rek Ahmad Cissé respecté woo ko te yàlla xam na ni ñoo ñi nga xam ne respecté woo leen say wax ji nga xam ne mooy wax ju bon ji nga fi nekkee di nga ko bàyyi ci nii baa ci naa ndax des na ci taxaw lépp loo xamee ni yoon may nañu ko danañ ko def te it ñun duñu sonn duñu taay de fépp foo génnee wax fa say fen sax laay wax maanaam fépp foo génnee wax fa say fen yoo xamee ni amul maanaam ay kàcc yoo xam ne dara amu ci ñun danañ génn daal lay démentir wax la li yàlla wax ci loolu fépp foo génnetee di saboté alquranu karim foo ko laalatee yéen sansam foo ko laalatee suñ borom foo ko laalatee di nga taseeg ku mel ni man di nga taseeg ku mel ni ñun di nga taseeg ay jàmmaar yoo xam ne nopp nañ pour alquranu karim waa ahlullah dinañ jàmmaarloo ak yow loolu bàyyi ko xel bu baax a baax lii mooy lenn ci kàddu yu ñuy wax te noppeeguñ ci ñoo ngi lay topp di la bàyyi xel bu baax a baax lépp loo waxati ci alquranu karim lépp loo sabotee ci alquranu karim jàppal ni nopp nañ pour tontu la ci loolu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. am na solo kàddu yi am na solo lii lépp kàddu yi dénoncé la rek ku xool ni ñuy waxee ni xam ne xol la ñuy waxee waaye liñ naan man xaalisu làmb lañ ma ngéntee ñun xaalisu alquran lañ ñu ngéntee alquran ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa diisoon inna sa nulqi alayka qawlan saqila borom bi subhanahu wa taala bi mu koy wàcce ci moom dafa diis gan yonent bi da daan ñaq tooy xépp ñu koy wàcce ci moom alquran jooju benn nit simple nit sagaru nit koo xamante ne boo deewee dañuy xar suuf si suul la sa ña lay yóbbaale sax duñ leen boole benn bàmmeel suul nga sañcee taxaw wax lu la neex ndax bës xam nañ ni képp ku ci fay ci yéen fan yi paas yëpp ñu ngi gis nit ñi dal du yow du moom mii kase sax bëri na ñoo xamante ne ñu ngi dal ci alquran mais dañoo amul ku kaasal alquran fit gi yëpp leen la rek mooy dañoo amul ñi nga xamante ni ñoon la ñuy woowee waa kër yàlla moo amul ñoo xam ne dañ naan ñii ñooy waa kër yàlla ñooy kaasal yàlla ñii ñooy waa kër yonente bi ñooy kaasal yonente bi te seetlu naa fépp foo xamante ni manifestation am na fa nit ñi dañuy dem taxaw fa fees sa del di kaasal seen réew moom ngeen di kaasal ndax dund ak lekk ak ceeb ak diwlin gu mën a yomb lu tax buñ waxee yàlla dara du ngeen yàlla mi leen yombalal borom bi subhanahu wa taala mi la jox ay tànk ngay dox tàllalal la suuf si diril la asamaan si tegal la géej gi ndox mi yomb ci yow lool boo maree nga naan li nga xamante ni moo gën a jafe ci doomu aadama yàlla yombalal la ko sa nooyi gi amul benn facture sa loxo yi ngay utiliser fu la neex mu dem amul benn facture borom boobu noonu bind alquranam nga ne yow da nga koy saboté am na ñoo xamante ni jëloon nañ pour alquran mën koo falsifier waaye fan lañ mujj ñaata nit yoo xamante ni nekku ñoon ay jullit ñoo jëloon téere yàlla bi pour fu xool ci ay fët fan lañ mujjee dañoo mujjee tuub dugg ci l'islam ndax lan alquran jiñ doon xool ba xam nañ ci fekk ay fët alquran ji amul benn fët bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dak fee bàyyi ngir ñun ñu jàng ko képp ku ci jàng am ay tuyaaba képp koo xamante ne nag mënoo koo jàng wala lijjanti woo alquran na nga bàyyi alquran tege ko ne am na ñoo xamante ne alquran la ñuy dunde waxuma moom la ñuy dunde ci xaalis de alquran jooju saa ñu feebaree moo leen di faj
alquran fiihi shifaa'un li sudur borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal la ne la alquran ji boo ko jàngee bu fekkente ne da ngaa feebar boo ci jàngee ñetti saar yoo xamante ni jàng ko tifli ko sa bopp boobu dina wér alquran jooj ñun la boo amee ay soxla wala nga am loo bëgg alquran am na loo ciy jàng borom bi subhanahu wa taala da lay muccal ñun la booy tëdd boo jàngee suratul mulku yàlla suñ borom dina la muccal alquran jooju lépp nekk ci yàlla maa farratna fil kitab min shay yow nga bëgg a taxaw fii saboote alquran naan yàlla day zonzeek ay nettal la doon def ak nettal yi liñ ci jublu ñun xam nañ ko mooy histoire yi yàlla doon wax ci alquran te histoire yooyu yow fekkewoo ko fekku la fa ba muy am ñëwagoo Ahmed Cissé régleel sa place régleel nga nekk nit nga xam ne yow doxandéem nga fi doxandéem boobu nag da ngaa fekk fii alquran ay nit daal di koy samp nekk ay judit kon nag lii moo nekkoon kàddu yoo xamante ne waa ahlul quran ñoo koy yëkkati pour dénoncer li nga xamante ne mooy jëf ji ñun lijjantiwuñ nag ngay dem ci ay jamra naa ngi yaa ngi jéggalu yàgg ngeen koo def bu ngeen demee ñu takkal leen seeni bat si naan fii ngeen bokk ak fële ngeen bokk loolu yëpp kenn lijjantiwuñ ko liñ lijjanti mooy nga tuubal borom bi subhanahu wa taala ginnaaw ba nga tuubee nag nga wax ne lii duma ci delluwaat parce que nag an nadamu ala ma faata min umri wa niyatu an laa yahuda ila zambin maanaam nga yéene ni yow bàkkaar bi nga def nii ci ŋàññi suñ borom subhanahu wa taala nga ni man dootuma ci dellooti waxuma nag nga tuub ko ba pare nag beneen yoon nga defaat ko ni damaa juumaat juum dafa yomb lool waaye juum bañ saa delluwaat moo yombul kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal presse bi di leen sant di leen gërëm di leen wax asalaamaaleykum seen mbokk Amar Gassama moo doon wax ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.